sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ni ñu baaxoo ànd ak yéen ci ay bis bu ne di jàngalante ak a fàttalante ak yéen ci lenn ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu ñu tolloon ci téereem bi nga xam ne moom la tudde Munawwiru Sudur ci suñu bind bu mujj ñu taxawoon fi nga xam ne fi la sëriñ bi doon leerale ni mu tudde téere bi waaye it ñu yeggoon ci ba fi sëriñ bi doon wax radiyallahu anhu doon wax ne ki nga xam ne mooy aji xelu dëgg daal mooy ki nga xam ne day xool ci digle yi ak tere yi muy bàyyi tere yi lépp waaye di jëf ndigal yi kem kàttanam waxi di ba tey ne képp koo xam ne day xool ci àdduna te du xelaat na xam ne mi ngi jëng boppam te it mi ngi tëj boppam ndax àdduna dafa doon loo xam ne su ci nit ki day xool te du xelaat ci li nga xam ne mooy li tax suñ borom andi ko fi bu boobaa ak dundam mën na koo def ci loo xam ne pertaangi rek la koy jural ci bind boobu lañu taxawoon suñu bindu tey di continuer fi nga xam ne foofu lañ taxawoon rek ba tey sëriñ bi di ñu misaalal àdduna mu ne misaala moom àdduna ajuzatun am màgget mu jigéen la daniyatun mu suufe fi aswubin ci ay yére xafiyatin yay aji nëbbutu nafisatin di aji seer wala fii xafiyatin di aji nëbbutu fii aswubin ci ay yére nafisatin yu aji seer yaxsibuha dana ko njort al ahmaqu aji dof ji wala aji dese ji xiina lam yara ndare bu gisut si waa libaasiha ndare yéreem ya allazi ya nga xam ne xat xayyara gëlëm loo na ko ghaniyatan muy aji jongomaw mustadrijan muy aji jayu bi xobbiha ci bëgg ko bi xit batin ci ak labat tur di goog dana alak allazi ka nga xam ne ahabbaha sopp na ko sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi ñuy misaalal foofu adduna ak ni nga xam ne noonu la ñàkke solo mu ne adduna daal bu ma leen ko doon misaal mi ngi mel ni soxna su jigéen su màgget waaye nag jël ay yére yu seer a seer yére yu am valeur daal di koy sol ni nga xam ne noonu la dof bi di xoole ci kaw yére soxna soosee ba jàpp ne soxna sii de xale bu ndaw la ba loola man koo wor ndax yére ya nga xam ne moom la sol nee na àdduna noonu lay war a nit kon day mel ni àdduna dalay taaralal ci kawam nii ba nga gis ne àdduna di lu taarala lu am solo la waaye boo xoolee ca biiram dëgg benn taar nekku fa waaye seen solo wala seen njariñ suñuy wax nekku fa moo tax sëriñ bi ne nag saa boo xamee ne ku du xelaat wala ku dofe dafa gis àdduna moomu da koy sopp lool di daw ngir jëm ca di daw ngir jot ca loola lépp la koy waral mooy àdduna moo koy won boppam di ko won ab taar ci boppam di ko won ne moom mi day jongama la joo xam ne mën na ko defal lépp loo xam ne moom la soxla waaye jongama la ju taar joo xam ne su ko amee am na léppi àdduna
noonu la ko àdduna di wonale boppam te fekk na demewut noona moom àdduna daf koy jay rek ngir bëgg mu am ak cofeel ci moom waaye ngir bëgg mu jëm si ci moom bu baax a baax ba bàyyi lépp loo xam ne mooy ndigali suñ borom yi wala na nga xam ne noonu la ko war a yittewoo dëgg-dëgg du ko yittewoo ngir ne àdduna daf koo jay ba mu yittewoo àdduna rek. moo tax sëriñ bi ne kon àdduna mi nga xam ne moo demee noonu nag xatta isa mabtazza saa boo xamee ne futti na moom àdduna maa la nga xam ne xat labisat soloon na ko wajadaha nga fekk ko mufaadatan mu di am puux di koo xam ne aji rëy biir la xat xobisat goog tëjeef na ko. soxna soosu nga xam ne moom la lay nuróoleel àdduna di màgget googu nee na saa boo xamee ne futti na yére yi nga xam ne moom la tegoon ci kawam day da nga koy fekk mu nekk koo xam ne biir ba day rëy lool ne fëtëx awra aynin muy aji patt bët zaata shaybin di borom bijjaaw mumtina di aji naqari xet mustahjana di aji ñaaw bu saakoha tëflitam ya nag ka tuxla bi day mel ni ay mbaalam mar'aha hadbin muy aji woos ay xef zaata xalqin di aji bindu maanaam di borom bindu janabin buy aji jeng zahiruha la feeñam yaxuru dana lor kulla musnibi képp koy aji bàkkaaru maanaam képp koy borom bàkkaar. nee na àdduna moom mu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi melal noonu ci soxna soosu nee na saa boo xamee ne futti na yére yi mu soloon moom soxna soosu la nga xam ne mooy mbetteel ak déception bi nga xam ne moom la ci ki ko doon daw di jëm ci moom am nee na lu mel noonu rek ak mbetteel lu mel noonu ak ñàkk solo gu mel noonu moom lay fekk ca biir àdduna. kon nee na soxna soosu na nga xam ne noonu la mel ci kawam muy zahiram di la nga xam ne moom la sol ak la nekk ca biiram dafa wuute lool ngir gis nga nim la ko melalal nee na la bi mu soxna soosu bi mu futti ko biir ba dafa rëy lool nga gis bët ya pat nga gis bu tufli di xeeñ xunn li nga xam ne mooy bindam doon bind bu jeng boo xam ne su fekkoon ne la njëkk ngay koy gis dëgg-dëgg su fekkoon da nga koo gis dëgg-dëgg la njëkk nga koy labat bu boobaa doo jëm ca moom ndax doo ko labat ndax du la jariñ dara. kon li nga xam ne moom la soloon mu nekk ci kawam rek mu yére yi nga xam ne moom la soloon loola moo la wor ci moom ba tax nga dox jëm ca moom ngir xot ba ji ko waaye ngir bëgg koo takk comme soxna. nee na àdduna nag noonu la mel li nga xam ne moom la lay woon ci kaw bokkut ak li nga xam ne moo nekk ci biiram ndax li ci biiram lépp ay wor kese la waaye li ci biiram lépp ay naxe kese la yàggut te it diir bu gàtt la. kon bu fekkee ne nag loolee nga xam ne mooy àdduna daf laa jey ba nga dugg ci biiram daf laa jey ba xëcc la ci biiram bu ëllëgee daanaka bu lay wàcce wala bu lay gàcceel ci diir bu gàtt la koy def. comme ni nga xam ne noonu nga amee ni nga xamee noonu nga ñàkkee yaakaar ci soxna soosu ginnaaw ba nga xamee dëgg-dëgg mbiram bu boobaa it àdduna noonu ngay ñàkkee yaakaar ci moom saa boo xamee dëgg-dëgg mbiram waaye bu boobaa it day fekk jëm wees ndax bu boobaa dugg nga ci biiram ba mu wonoon la loo xam ne jàpp nga ne moo gën lépp ba ngay jëfe loolee te bu boobaa loola pertaangi rek lay indil doomu aadama bi. moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax ne i'lamu annama alxayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaxurun baynakum wa takasurun fil amwali wal awlaad. na ngeen xam ne dunduk àdduna gii day dund la goo xam ne am ko kese la waaye dund la goo xam ne ay caaxaan kese la dund la goo xam ne daf leen di taaralal li nga xam ne moo nekk ci biiram moom àdduna di leen def ngeen di puukarantewu seen biir di bari lente ay alal di ëpp lente ay doom yooyu yëpp àdduna moo leen koy defloo ngir di leen xëcc ci boppam waaye ni ngeen xam ne àdduna lu ñàkk solo la amul benn solo ngir ne am po ak caaxaan rek daanaka mooy li nga xam ne moo ëpp ci àdduna. kon jikki ba fi ëppalante wala di fi sutante wala di fi
ëpp diirante ay mbagg yooyu yëpp daanaka ay mbir la yoo xam ne pertange rek lay mën a jural doomu aadama bi ëllëg yawmal xiyaam suñu borom di waxaat ci alquran ba tey ne wa mal xayaatu dunya illa mataaun gurur na ngeen xam ne dunduk àdduna gii de du dara lu dut bànneex boo xam ne bu leen di wor la bànneex buy wor doomu aadama bi rek la kon doomu aadama bi war na ko bàyyi xel ba du jël yitteem jépp def ko ci ngir ne loolu bokk na ci li nga xam ne moo koy andil jafe-jafe ëllëg yawmal xiyaam am beneen waykat bu waxoon ne ala kulla shay'in ma xala allahu baatilu wa kullu naimin la muxaalata zail waykat boobu ne na ngeen xam ne lépp lu dul yàlla de na ngeen xam ne day jeex te gépp xéewal gu fi nit am tamit na nga xam ne yàgg xéewal googu day jeex mu gudd mu gàtt xéewal googu na nga xam ne bisa ngi ñëw xéewal googu gépp suñ borom daf koy jële ci say loxo jébbal ko ñeneen te bu boobaa doo ca man dara kon loolu mooy dunduk àdduna di dundugu gàtt goo xam ne nit ki waru fee def lu ñu koy xeebe waaye nit ki waru fee def loo xam ne bu dajee ëllëg ak suñu borom bi subhanahu wa taala di ko réccu moo tax sëriñ bi ne ginnaaw ba nga xamee ne kooku nga xam ne moo toppoon soxna soosu di ko bëggi gis na dëgg-dëggi soxna sa na mu mel lan la cay teg nag sëriñ bi ne adda kon mu mat ala yadayhi ci ñaari loxoom za nadamatin di borom réccu min kulli ma ci mboolem la nga xam ne adaamahu saxal na ko fii ma ca la nga xam ne moo daa woy na sëriñ bi ne na kooku nga xam ne de moo toppoon soxna soosu fu mu jëm mu topp ko ngir jàpp ne ab taar moo nekk ci moom ngir jàpp ne soxna su jongoma wala te fekk na yére mi rek moo ko doon nax te it àdduna noonu rek lay def nit ki sëriñ bi nee na saa bu demee ba xam dëgg-dëgg soxna soosu na mu mel la mu cay teg rek mooy day màtt ñaari loxoom daal di wiccax ngir lan ngir réccu ngir bu xamoon ne soxna soosu dëgg-dëgg noonu la mel bu boobaa du ca yàq temps waaye du ko jaral dara kon adduna it noonu la mel saa bu nit ki xamee ne dëgg-dëgg lii mu koy won bokkut ak li nga xam ne moom la bëggoon te it dem na ba rëccu fekk jëf fees bu boobaa la mu cay teg rek mooy rëccu naan bu yëgoon du def lii wala du def lee te yooyu yëpp bala mu la caa fekk nag nga jàngat bu baax a baax xam dëgg-dëgg fi nga xam ne foofu ngay teg sa tànk moo tax mu ne amal la biibu ndaal aji xel ji fa matalaqaha saa bu fi dajee ak jongama joojee mu la melalal yaftashu day gëstu wa in ra'asu gisee al aza lor alqaaha mu sànni ko ne na ki nga xam ne mooy ki xelu day ki nga xam ne mooy ki am xel dëgg-dëgg day mooy ki nga xam ne saa bu gisee jongama ju mel noonu nan lay def day gëstu ba xam kii ndax daf koy nax wala li nga xam ne moom la koy won ci kaw rek mooy li nekk ci biiram saa bu gisee dëgg-dëgg na nga xam ne noonu la mel nag bu fekkee ne lu ko jaralut la bu boobaa mu wàcc ko fële su fekkee ne lu ko jar nag mu fexey def ca yitteem yëpp kon adduna noonu rek lay demee saa bu nit ki gëstoo ba xam ne adduna bii day lu ñàkk a ñàkk solo la bu boobaa la nga xam ne moom lay def moom mi nga xam ne mooy aji xellu daf koy teg lële daal di jubal ki nga xam ne mooy boromam bi nga xam ne moo ko sàkk andi ko fi te sàkk ko ngir lu dut mu jaamu ko waaye sàkk ko li dut ngir mu taxaw ci li nga xam ne mooy ay digleem waaye di bàyyi ay treem kon sëriñ bi nee na ki xelu dëgg-dëgg noonu lay def saa bu gisee jongama ju mel noonu day gëstu ba xam dëgg-dëgg jongama ja la ko cay taxa am solo su fekkee gis na ko ca mu continuer waaye bu fekkee gisu ko ca mu taxaw niki noonu tamit aji xelu ji dëgg-dëgg saa bu gisee ki nga xam ne mooy àdduna saa bu gisee li nga xam ne mooy àdduna day gëstu bu fekkee ne gisul dara lu ko ci war a taxa yàq temps boobaa mu sànni ko fële kon loolu misaal la moo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu dañu ko misaalal nga xam ne soxna su mel noonu nit ki du xemmi mukk di ca jëm su xamee dëgg-dëgg soxna su na mel kon adduna it noonu la mel su fekkee nit ki xam ne dëgg-dëggi adduna wor yi nga xam ne moom la làmboo ci biiram ak rafetal gi nga xam ne moom lay rafetal doomu aadama bi boppam ngir di ko soññ ngir mu jëm si ci moom saa bu ko doomu aadama bi xamee dëgg-dëggam bu boobaa du ko def muy yitte waaye du ko jox benn wàccuwaay waaye fële la koy sànni ngir xam ne léppam ay wor la waaye amul lenn loo xam ne daanaka doomu aadama bi war na koo yittewoo ci adduna ngir ñàkk solo goo xam ne ñàkk na ko solo
mu ne wa masaluha misaali nañ ko moom adduna ba tey bixtilaami naimi ci géntug aji nelaw man képp ka nga xam ne baaha jaay nga ko zafira di nga tuuf bil ganaimi ci am koom nee na misaali nañ ko moom adduna ba tey mu mel ni géntug aji nelaw ki nga xam ne mooy nelaw day suy gént day jàpp ne li muy gént de dëgg la su yeewoo daf ciy jot waaye nag saa bu yeewoo day fekk ne li mu doon gént lépp ndekete amut dara amu ci waaye da ko doon gént noonu rek ci biir ay nelaw waaye dara amu ci nee na adduna it noonu la mel nit ki daa mel li mu fiy jëf li mu fiy def ci ay ëppalante wala lu mu man di doon ci ay puukarante yooyu yëpp nee na day mel ni gént rek day mel ni ak gént rek saa bu yeewoo loolee mu doon gént dootu ca gis dara nee na nag képp koo xam ne jaay nga adduna moomee jëndi ko la nga xam ne mooy àllaaxira na nga xam ne ëllëg di nga bokk ca ñi nga xam ne ñooy way tuuf ña da nga bokk ca ña nga xam ne ñooy way texe ña moo tax ñu naa annaasu niyaamun fa isa maatum tabahu nit ñi dañuy nelaw waaye saa boo xamee ne faatu nañ ñoom ñëpp danañu yeewu ngir lan ngir dunduk adduna gi dafa mel ni nit ku nekk ci ay nelaw rek di gént waaye nag dunduk dëgg-dëgg ga te nga xam ne mooy dunduk dëgg dund ga mooy dunduk ëllëg yawmal xiyaam kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax te gën a wàññiwaat caaxaan yi ak pom bi nga xam ne moo nekk ci biir adduna waaye gën koo ginnaawal moom adduna ngir ne su fekkee ne bàyyiwoo ko moom adduna soo defee lum la bégloo tey bu subaa dana la reeloo moo tax ñu naa tudd xekuka al yawma wa tubkika gadan adduna da lay reeloo tey ba nga jàpp ne yow kese lay bégloo bu subaa ak ginnaaw suba mu continuer di la jooyloo kon def fi lu jar bu la reeloo tey bu ëllëgee bu la jooyloo ngay xarab bu boobaa loolu jaru ko kon nit ki na sax bu baax a baax ci digle yi waaye bàyyi li nga xam ne mooy tere yi nga xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala di tere kon ñi ngi tuub bu baax tey jéggulu di wàcc foofu suñu kàddu di leen jox dig daje ci beneen jotaay insha allah di wax ni in uridu illa al-islaha sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey